mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Dahra ak www.jolofactu.com ba ci www.africa7.tv mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu ñu ñëw ànd ak yéen ci waxtaan wi am ci nag mbégte di ci dalal ay doomu jolof yoo xam ne yi leen ñi xam nañu leen ñi xamuñ leen waaye ñoom ñëpp ñu ngi fekk baax ci diwaanu Jolof ak li ko wër ñuy waxtaan ak ñoom balaa ñoo door li nga xam ne mooy suñu ganu tey jile nag ñu wéy di jaale ki nga xam ne kii ku daa bàyyi xel ni ñu def la di ñu daa ñaanal lu bëri bëri imam Aboubacry Kâ nekkoon njiital Alfala génn àdduna ni ki alxames bi ñu génn moom itam ñuy ñaan yàlla woyofal suuf ci koom jaale ko mbokk Jolof yëpp jaale ko umma islamique bi yëpp di yeesal suñu njaal ci ñëpp daal wax dëgg yàlla ndax kilifa gu mag la woon gu bëggoon Jolof la gu bëggoon diine la ci taxaw bi nga xam ne bi amoon na ko ak waxtaan woo xam ni sax daanaka defoon nañ ko ci yu mel nii de kon nag ñu ngi koy jaale mbokk yëpp tey mbokk yi ñu ngi windi seen émission pencum Jolof am ci mbégte baax nag dalal ci docteur Ahmadou Tidiane Niang moom nag docteur vétérinaire la fekk baax ci Dahra moom nag fi ñu toll nii mooy rek chef d'équipe pays centre d'urgence pour la lutte contre les maladies animales transfrontières di lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu xeex jàngoro yi nga xam ne mooy dàpp jur gi moom nag doomu Jolof la xam naa ne certainement am na ñoo xam ne tey bu ñu ko déggee ci émission pencum Jolof dañu ne suñu waa ji moom fu mu wéeroon docteur ñu ngi lay nuyu am mbégte ba daal la. voilà daa maa ngi lay fay di la sant di la gërëm di nuyu waa Jolof yëpp jaare aussi imam Ka bi nga wax ne dafa dëddu yal na ko yàlla xare aljanna yal na yàlla oyofal suuf ci kawam imam Ka xam nañ ko bu baax a baax depuis bi nekkee xale mu yëngu ci wàllu diine nekk exemple pour waa Dahra ak waa Jolof yëpp yal na ko yàlla yërëm te yéexee ñu yow tamit maa ngi lay gërëm bu baax di la dalal di wax ne sa émission mosuma ko tardé donc dama ko doon suivre li ma nekk bitim réew yëpp maa ngi ko doon suivre émission yi ci ëpp suivre naa ko voilà di la ñaanal yow tamit sa émission bi yal na ko yàlla yóbbu fu sut sa njort voilà te liñ ciy séntu lépp yaa ko xam yàlla na ko ci yàlla defal. amiin justement docteur xëy na yaa ngi ko doon yaa ngi koy suivre lan nga ciy jàngatee ci koo xam ne ki doomu Jolof la xëy na xaw a gëj Jolof lool wala xaw a gëj sax Sénégal. waaw émission bi li ma yaakaar dafa ma daan yokk jom ensuite dama doon permettre chaque fois aussi sama xel di nekkaat ci Jolof parce que man li ma nekk Amérique lépp peut-être fukki at ak ñeent. fukki at ak ñaar yëpp aussi chef d'équipe laa woon ci laboratoire bi gën a mag ci monde bi wala yi gën a mag ci monde bi la bokk affaire microbiologie laa doon def te yàlla dafa defoon guddi laay liggéey donc su may liggéey guddi émission bi laay déglu donc dama koy dugal sama nopp en même temps may liggéey di déglu wàllu émission ce qui fait que chaque semaine dama ko doon suivre di ci jàng lu bëri di ci jàng ci jomb Jolof yi di am fierté xam nga mu lay yokk jom nga gis vraiment que na Jolof mi ngi avancé bu baax a baax am borom xam-xam yu mucc ayib am ay politiciens am façon borom xam-xam bu ne et voilà te vraiment émission bi doon na permettre aussi ñu xam nit ñi voilà xam ci li ñu yëngatu jox ñu ay orientation aussi ci li ñu war a def. alors justement ñu ngi la ci gërëm di la ci sant bu baax docteur Ahmadou Tidiane Niang ci lu jëm ci loolu ndax ñu bëri ñi ngi xam ne ñi ngi bitim réew ñoom itam di doomu Jolof dañ koy bàyyi xel jaarale ko ci www.jolofactu.com kon ñu ngi gërëm Daouda Diaw njiit li alors tey ji xam naa docteur Ahmadou Tidiane Niang moom lu mbal Dahra la koy ñenn ñi dëkkale mais man tam xam naa su ma ko dëkkalee waar xoox du ba juum. waaw doo juum parce que comme lim sama waajur bu góor moom origine am dëgg Dundooji la bi mu jógee Dundooji aussi mu toxu war xoox aussi ba vers les années 60 ci la ñëw toxu si Dahra mais man Dahra laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee bon léeg-léeg nag danañ dem war xoox heure bu ñu ñëwee danañ dem suñ dëkk cosaan Dundooji aussi bien que suñ tànk bëri fa mais suñ xel mi ngi fa aussi. mais laata ngay dem xëy na bitim réew sax am na yu bëree bëri yoo xam ne def nga ko biir Jolof
ba di ko fàttaliku ba tey fi ñu toll. waaw daara laa jànge waa avant ñuy dal nasaraan bi jàng nañ alxuraan jàngee nañ ko Càmbeen jàngee nañ ko Ceng Dakar aussi voilà ensuite ñu dal école di boole alxuraan bi ak nasaraan bi ba wàcc ci alxuraan sax ensuite. xëy na tamit du warta mën a bett kenn ndax sa papa imam la woon. voilà waaw loolu la warta mën a bett kenn mais quand même voilà vraiment imam la woon mais aussi jàpp na ci waaw jàpp na ci ñuy boole nasaraan bi ak alxuraan bi boole kaa commerce bi aussi. voilà donc dañ daan def buñ jàngiwul alxuraan jàngiwul nasaraan boutique ba la ñuy dem jaay donc loolu bi ñu ci jógee aussi bi na amee entrée en sixième ñu dem Linguère def foofu suñ cycle moyen temps yooyu daara amagul woon CES def fa ba troisième bu ñu fa jógee dem Louga bu ñu demee Louga aussi ñu def série scientifique am bac bi ñu amee bac aussi ci laa dem université bi ma demee université commencé science naturelle bi ma jàllee deuxième année science naturelle voilà ci laa décidé dem école vétérinaire voilà nekk ba am sama doctorat bi ma ko amee aussi ma dem jot naa liggéey daara tuuti ensuite ma dem installé wu Ndioum dans le département de Podor foofu aussi ñaari at laa fa liggéey ci laa dem États-Unis bi ma demee États-Unis fa laa toog nag ba jamono yi ma ñëwaat Afrique. xam naa ne dinañ ko benn ndax parcours bi nga xam ne wax nga ko yëpp am na ci yu bëri yoo xam ne bañ na dañ lay dalal tamit ñoom xëy na laaj nañ ci yu bëri ci fi nga xam ne fii moom mooy école Maguette Ndiaye bi nga xam ne bi fa nga dooree woon ba Linguère gi comme ni nga ko waxee mais université bi justement mais lu jëm ci mbirum vétérinaire wàllu jur gi moom itam lu la xiirtal ci xeetu njàng mi ni mel. voilà xam naa ñaari rôle joué na ci de un jolof la xam nga ku wax jolof moom wax sàmm ak mbay beneen rôle bi ci joué aussi yàlla dafa def par coïncidence sama bitugu waajur bu góor jàkkaarloo woon nag clinique vétérinaire bu docteur Djibi Diop bon moom maa ngi ko nuyu au passage ensuite suñ kër dende woot ak këram donc defe naa loolu aussi joué na ci influence bi tuuti. ensuite bi ma nekkee science naturelle aussi bi ma defee analyse suñ jamono yooyu après science naturelle nekkul woon sama premier choix parce que je voulais faire pharmacie wala médecine bon di fekk am naa mag bu tudd Gora Niang bu nekk pharmacien ba pare après mu ne non grawul defal science naturelle rek après ma continuer ci science naturelle bi mais après daal bi ma ko analyser nekkul woon domaine bu ma bëggoon poursuivre après ci laa xam ne veto mën nga fa dem avec sa diplôme deuxième année science naturelle donc ci laa décidé dem école vétérinaire. kon demoo fa par concours déedéet. waaw deux choix la école vétérinaire par étude de dossier la ñuy def après le bac donc en général pays bu ne ñaar ngay jël wala ñett donc loolu lañ tuddee année préparatoire léegi yow boo amee diplôme deuxième année science naturelle année préparatoire doo ko def da ngay dem directement première année sur sélection du dossier en général 2 ba 5 la doon Sénégal doon jël. école inter état la. voilà école inter état la ñun temps fa nekkee fukki pays ak ñeent ñoo ko bokkoon wala juróom fukki pays ak juróom wala ñoo ko bokk léegi pays bu nekk da ngay tànn ñaar wala ñett étudiants yónnee ko foofu léegi voilà mu nekk ay promotion yi nekk ay 20 ba 30 étudiants par année. alors mais xëy man li ma si jaaxal tuuti mooy foofu def nga ko muy veto mais emploi bi vraiment garanti wuñ ko na xëy na risque la woon boo génnoon duñ la mën a dugal fenn ba nga génne moo tax xëy na nga dem ubbil sa bopp ay mbir def say taaba wala. voilà mën naa wax ne. effectivement ñu bëri xamun valeur école vétérinaire voilà xamun ko même am na benn xale bu tudd docteur Ismaïla léegi kilifa gu mag la ci Nations Unies bi mu soog a ñëw loolu laa ko bul xalaat affaire liggéey yow jàng moo la war jàngal boo paree yéen ñëpp fay am liggéey effectivement noonu la ko yàlla defee ñoom ñu si bëri instant bi ñu ngi am ndomba tànk yu kawe ci wàllu vétérinaire parce que domaine bu gars yi xamul la par exemple ñun suñ classe gi par exemple man université laa xamee école vétérinaire bu baax voilà xamun ko woon booy def bac surtout ñun àll bi buñ fa nekkee woon doo am information yi nga war a jot yëpp pour xam branche yi nga mën a def yëpp Dakar donc boo ñëwee ba Dakar ci ngay gën a xam yenn yi voilà mais aussi comme li ma la wax des fois aussi nit ki ak gëm-gëmam parce que man aussi bi ma paree école vétérinaire amoon naa
choix liggéey ci nguur parce que par coïncidence sama nijaay moo nekkoon directeur vétérinaire Ablaye Bouna Niang voilà te il m'avait proposé mais j'ai refusé parce que toujours damay jàpp man lu ma gëm ci àddina mooy il faut mériter li ngay def voilà li gënoon métti mooy ma jàng ba nekk docteur mais quant à sama parcours man mën naa ko jël sama destinée parce que même bi ma paree aussi j'étais à Dahra ci Djibi Diop donc bi ma doon stage bi ma doon fay benn salaire bi ma paree mu bëgg ma maintenir multiplier sama salaire par ñeent mais toujours dama ko wax na ko war naa mën a def comme ni ngay def parce que je suis docteur te yàlla def na jàngal nga ma ba ma am yenn expérience yaakaar naa war naa mën a bees sama daara moom tamit ñu tàggalikoo ci tàggalikoo bu rafet ba même sax bu may dem sama clinique am na lu mu yëkkati jox ma ko. mooy maa ngi lay tooñ ne xëy na sax ñi demoon nañ beneen baa doo actionnaire ci li nga xam ne mooy clinique bu nekkoon daara. non nekk mosuma fa nekk actionnaire mais quand même amoon naa kóolute kilifa gi voilà amoon naa kóoluteem donc mais mosuma fa nekk actionnaire. nga xëy rek dem njum mais également kenn ku ne xam na ne pharmacie clinique yi yombut a ubbi ça demande des moyens te xëy na jamono jooja mooy demee wutoon noonu. voilà loolu dëgg la samay waajur bu jigéen samay nijaay ak sama tante bon ñoom amoon nañ terrain ñu jaay ko jox ma am naa samay mag aussi yu ci jàpp par exemple particulièrement sama mag bu ñu tuddee Gora Niang tout ce qui est produit pharmaceutique moom moo ci jàppoon. amaat beneen mag bu tudd Semu aussi bu ma waree jënd oto mu jàpp ci donc vraiment sama famille daal jàpp nañ ci bu baax voilà sama wàllu ndey ak sama wàllu papa yëpp ku si nekk jàpp na ci li nga àttan voilà donc voilà ma jël aussi sama benn rakk bu dëkkoon Gouloum yóbbaale ko ñoom ñu liggéey ensemble voilà noonu la demee. ban rakk docteur Alioune Badara Ndiaye wala. non Alioune Badara sama cousin la donc moom voilà mais am nañ beneen. cousin bu rakk bu tudd Mamadou Ndiaye donc voilà moom yaayam ak papaay Alioune Badara ñoo bokk ndey ak baay. muy mandargal ne xëy na li war nit ku ne mooy mu jàng mais fawti ñu accompagner la si ay moyens pour nga mën a taxawal dara d'abord. voilà secteur privé comme li ma wax des fois yombut comme ñun surtout wàllu vétérinaire bu ñu doon génn ñu njëkkoon jiitu sax ñoom amoon nañ possibilité am financement ci banque bi bu leen jàppale mais ñun suñ génération. amun woon loolu voilà donc c'est vrai il faut nga am ñu la jàppale wala am foo jaar voilà def say taaba ba mën a taxawal dara voilà mais noonu la demee. oui alors mais docteur bi nga ubbee tamit njum boobu ñu jàppale la def ci loolu lépp comme ni nga ko waxee jaay ay terre ak ñoom seen nga xëy tëj ko bëgg a demaat te loolu tamit jaaxalutoon ña nga xam ne ñoo la ko ubbiloon ña sa defoon seen alal. non tëj bi sax demeewul noonu parce que bi ma nekkee njum bon voyagé naa Israël formation. Parce que man jàng aussi dama ko gëm ba tey nii may wax ak yow maa ngi jël classe donc bi ma paree jàng veto ba tey ëpp na peut-être 2002 ba léegi 17 ans mosuma arrêté jël cours donc chaque fois aussi dama yokk sama xam-xam di jàngaat donc bu ma demee Israël ñëw après ma am vacances mën a xaar ma dem États-Unis dem bi ma demee foofu aussi xam nga des fois volonté bi nekkul woon nga des mais da ngay dem aussi comme li ñuy wax destin wala nga am ay xarit yoo xam ne dañuy insister benn insistance boo xam ne nii da ngay wax nga toog voilà ci laa toogee ensuite bi ma toogee voilà comme li ma la wax nit ku nekk ni ngay doxalee sa éthique voilà par exemple man sama éthique maayu ma tijji clinique bëgg ŋarale quoi voilà d'ailleurs sax pour firndaal la démb rek maa ngi seet sama benn mag bu nekk docteur vétérinaire boo xam ne ni dafa xaw a jagadi dama bokkoon benn association di def insémination artificielle yi pompe nag yi ma bokkoon ci association mu woo ma bi ma nekkee Amérique pour sedd ma ci xaalis ma ne ko non man du ma ko jël parce que loolu nekkul sama jikko loolu liggéeyul waroo ko lekk donc ma ne pourquoi occuper le terrain mënuma bàyyi keneen liggéey foofu donc man maa ngi ci beneen liggéey su ma bëggee tijjiwaat clinique su ma ñëwee Sénégal tijji ko. alors da nga may woon kon clinique bi wala bay ko noonu parce que. non dama ko jéem a jox sax yenn docteur. pour ñu jël ko en charge mais peut-être ñoom jum doyu leen woon mujjun ko jël après finalement dama décidé tëj ko voilà. alors ba jóge fa léegi dem ba États-Unis mais am na ci ñoo xam ni xëy na docteur li ñu laaj mooy bi ngay jógee fii docteur nga mais daanaka bi nga demee Amérique dafa mel ni sa docteur bu compté wutoon da nga mel ni da nga reprendre à zéro def nga ëmp sax moodu. waaw départ bi peut-être mais man damay sant yàlla parce que yàgguma ci quand même. parce que effectivement booy soog a dem du yomb parce que déggagoo làkk bi
liggéey bi aussi doo ci mën duggee noonu parce que il faut nga def sa diplôme yi nga def ko en anglais wala nga xool li mais man yàgguma ci affaire Modou waaw wax dëgg yàlla daf ma suturaal dès ma première année aux États-Unis ma dugg ci benn clinique vétérinaire bu tudd Kentucky Human Society mooy benn kuréel buy toppatoo affaire yelleef ak yelleefu bàyyi may ak seen toppatoo pour ñu nekk seen nekkuwaay bu mucc ayib donc ma nekk ci clinique boobu di fa liggéey aussi même daaw sax waa Daara mën nañ ko seede manager clinique boobu Daara la tabaskee bon bien que 2 ans rek laa liggéey ak moom après dem ci feneen mais yàlla suturaal na ma quand même yàgguma ci affaire Modou waaw. alors mais dem ba am doctorat fii commencé woon bunti ubbeeku Sénégal nga demaat dañu reconnaître toon sa diplôme yi wala lan moo ko waral comme ni nga ko waxee danga il faut que nga defaat meneen njàng pour gën a mën a nekkaat carrément wala. non États-Unis comme li mu la wax man chance bi ma am mooy sama diplôme docteur moom permettre ma am fa responsabilité même chef d'équipe bu pays bi keroog rek maa ngi visiter directeur école vétérinaire bi di ko wax ne ko ñu ngi leen di respecté bu baax parce que boo demee aussi États-Unis dina am liste école yi ñu reconnaître dans le monde te école inter état bokk na ci école bu ñu reconnaître ce qui fait que nekkul woon problème pour ma dugg voilà comme li ma la wax sama diplôme docteur Sénégal moo ma permettre ma liggéey ci clinique boobu moo ma permettre ma jógee ci clinique boobu déposer ci laboratoire boobu département microbiologie départ bi nekk moon chef d'équipe bi mais dugg fa après dem fa di kii ba nekk kilifa gi ci tout ce qui lépp luy microbiologie ci laboratoire boobu. alors mais début xëy na xawoon na métti comme ni nga ko waxee déggoon làkk bi également xëy na mënoon nga ñëw ne am naa yenn lijaas yi jarul may dugg ci xëy na def koo xam ne kii xëy na dafa paas rek ñëw Amérique naa xaar wala dem jàngiwaat du dem. voilà xam nga Amérique moom boo fa duggee. li ngay njëkk a jàng mooy oyof voilà li ngay njëkk a jàng mooy oyof ensuite comme lu wax nit ku nekk sa wërsëg man wërsëg bi ma am mooy dama tase ak ñoo xam ne nii malgré dégguma anglais wóolu woon nañ sama xam-xam donc dañ may utiliser ci opération dañ may utiliser entre parenthèses sax muus bi ma njëkk a opéré États-Unis ba léegi mi ngi sama kër États-Unis muus benn. après dama ko adopté voilà parce que muus boobu moo tijji bunt yi c'est-à-dire jour bi ma ko opéré tubaab yëpp xam nga xool effectivement duñ xaar africain mu mën a def loolu donc loolu bokk na ci li gën a yokk sama publicité fi ma doon liggéey mais ñoom amoon nañ parce que ni mu demee mooy dafa am benn docteur dama ko rencontré wax ko expliqué ko sama cas mu ne ma ñëwal suba sama clinique ma ñëw clinique mu testé ma ensuite moom mu ne ma awma liggéey mais bàyyil ma wooteel la fenn mu woote foofu ñooñu jël ma lay microscope xam nga laa doon def anesthésie opération nettoyage dentaire affaire tout ce qui est li nga xam ne soxloo wax bu bëri laboratoire tester les machines et autres donc ci loolu la ma doon gën a utiliser en même temps ñooñu amoon nañ baax goo xam dañ may jàngal anglais aussi voilà donc après mu fa defee 2 ans d'ailleurs ku liggéey ci clinique bi moom ma wax gis naa benn liggéey déposé ma déposé ñu jël ma voilà. alors oui justement mais ñu dem ba wóor la également ci lu jëm ci li xam ne mooy mbirum FAO tamit lan moo la si boole. voilà léegi bi ma toogee Amérique aussi li mu fa toog yëpp dama yokk sama jàngaat li ñu tuddee santé publique voilà bi ma ko jàngee toujours man li ma fa nekk yëpp sama xel dafa nekk ci kañ laay ñibbisiwaat voilà donc musuma toog rek ne ñëw naa Amérique pare naa ci mais toujours maa ngi doon xool nan laay ñëwee bi ma paree sama master bi voilà commencé woon naa sax sama doctorat ci laa commencé na xaar ma wut liggéey pour jéem a dem Afrique avant sax may def loolu fekk na maa ngi doon jéem a monter benn laboratoire à Dakar ba am papier yi et tout donc voilà ci laa déposé FAO ñu woo ma proposé ma defal ma entretien ñaari liggéey sax laa déposé woon ñetti liggéey laa déposé ñu woo ma ñaar yëpp defal ma entretien jël ma ñaar yëpp léegi après ci leen ma yóbboon Libéria daaw ma nekkoon conseiller ministre de l'agriculture bi tout lépp lu jëm ci wàllu élevage maa nekkoon conseiller ci wàllu wér-gu-yaram production ak lépp lu jëm ci affaire santé ak production animale maa nekkoon conseiller ministre de l'agriculture bu Libéria après foofu laa jógee yàlla suturaal ma après ñu nommé ma chef d'équipe Sénégal.
alors oui mais nomination boobu également xëy na liñ ci war a njëkk a laaj rek mooy fan la jaar ndax lan moo la ko mën a may c'est vrai que nit ku ñuul nga am nga xam-xam bi mais du n'importe qui moo ko mën a doon. voilà bon je trouve que FAO dama déposé ñu defal ma interview te comme na wax interview bi gën a neex ci interview bi mooy interview boo xam am nga liggéey bu baax ba pare donc nga am ko ak ñàkk ko am du problème d'ailleurs interview bi je pense que li tax ma gën ko am sax mooy ñi ma doon defal entretien xam ne ci wàllu salaire mënul ma fay salaire bu ma amut donc man sama philosophie li mu leen wax mooy man aw ma xaalis bu ma mën a joxe man lu ma mën mooy sama xam-xam bi ma am ma partagé ko Afrique voilà su ay ñoom Bill Gates wala ñi nga xam ne am nañ alal ñëw Afrique di fi def seen xaalis seen doole man xam-xam bi ma yàlla may war naa ko man partager les pays africains donc loolu moom poussé ma dem Libéria bu mu fa demee aussi yàlla suturaal ñu wax dëgg yàlla waaw ñu def fa liggéey boo xam ne ni suñu kilifa gis na ne mucc na ayib ba wóolu ñu jox ñu Sénégal voilà donc noonu la demee ensuite voilà ñu am chance daal comme li mu la àddina toujours chance la ak comportement voilà nga am comportement boo xam ne ñi ngi fa fekk di liggéey ak yàlla may la ngeen juboo yàlla may la nga bénéficier seen expérience ñoom tamit ñu bénéficier seen expérience ngeen am sa soutien ñu am sa soutien ba nga xam ne nii tey pour wax la Libéria pour ma jógee fa su ma leen ko waxoon bi ñu may nommé chef d'équipe du ma dem donc le gouvernement va tout faire pour que du ma dem dama xaar ba signer papier yëpp ba pare mu xam ne point de non retour la ma soog leen koy yëgal voilà donc voilà loolu la quoi. En tout cas bon peut-être Amérique moom xëy na peut-être nationalité bi nga am moo tax mu yomb wala lu ko waral. bon enfin mën na am xaw ma ci dara bon li ma xam daal mooy déposé naa job FAO xaw ma fa woon kenn dama déposé rek ñu woo ma defal ma entretien bi ma defalee entretien aussi voilà ñu jël ma voilà donc noonu la demee léegi ñu jël ma animal health advisor mooy conseil en santé animale ensuite jëloon ma expert en laboratoire voilà donc ñaari mbubb yi mais après animal health bi lan topp jox ma pour ma nekk conseiller ministre agriculture bi. alors justement mais boo dee FAO organisation bu Nations Unies boobu li tey seen représentatif wala seen teewaay ci li nga xam ne mooy Sénégal lan mooy ngëneel li nga xam ni peut-être war nañ ko ci mën a xaar ndax mbirum mbay ak mbirum dund la. voilà xam nga FAO aussi comme du ma ci mën a sori trop parce que quand même organisation Nations Unies la pour nga xam ne nii pays yëpp ñoo ko ŋànk ensuite mu am ay bànqaas yu bëri yu yaatu comme su ma jëlee Sénégal suñu projet yi ëpp na plus de 30 ñii di yëngatu ci affaire mbay ñii di yëngatu ci affaire culture fourragère ñii di yëngatu ci affaire ceeb ñii di yëngatu affaire citerne yi sax waaw ñii di yëngatu ci affaire résilience mooy nooy oyofale méttitu doomu aadama ñii di yëngatu ci affaire santé animale comme man donc voilà ñi nga xam ne affaire production champ école bëri na daal bëri na ay bànqaas yoo xam ne nii am na FAO te ñu ni intervenir ci ministre de l'élevage ministre de l'environnement ministre de l'agriculture ministère de la jeunesse voilà donc même sur les changements climatiques il y a beaucoup de volets quoi au niveau de la FAO voilà. alors justement changement climatique yooyu léegi nga xam ne nawet bi daanaka léegi day fare boor ci Sénégal taw bi bëriwul loolu lépp naka la ngeen di def ba liggéeyu FAO war a mën a dox dëgg-dëgg dund bi ngeen bëgg xëy na askan wi mbay mi tamit ñu gën ko dooleel ba mu mën a mën. waaw je pense que voilà comme FAO sur le plan expérience ak expertise. am na ay borom xam-xam yoo xam dañuy lëkkaloog waa nguur gi par exemple ci wàllu agriculture comme ci wàllu même aliment bétail bi FAO da ciy yëngatu lëkkaloog ministre élevage xool nan lañ koy jàppale nan lañ jàppale période de soudure yi ensuite culture fourragère yi voilà donc comme ni ni liggéey daal mooy ku si nekk ci pàcc bi nga nekk comme par exemple man pàcc bi ma nekk damay liggéey ak waa ministère de l'environnement mooy ñi nga xam ne ñoo yor faune et sauvage mooy ñu ngi yor par exemple tournée maa ngi soog a jógee ni parc Djoudj ak xam nga oiseaux yi dañuy jógee Europe di naaw ba fii yan feebar jàngoro leen fii indi yoo xam ne mën na faagaagal jur gi wala nit ki
ensuite ci wàllu ministère de l'élevage lépp lu jëm ci feebar yu jógee ci nit dem ci bàyyi ma jógee ci bàyyi ma dem ci nit donc loolu aussi sur le plan soutien lépp luñ soxla mën naa ne peut-être ministère bi dana bëri ay partenaires mais ñun bokk nañ ci ñi leen ci gën a jàppale ci wàllu laboratoire aussi lépp lu ñu soxla ci wàllu diagnostic wàllu équipement wàllu jumtukaay yi ñu soxla pour xam feetu jàngoro yooyu aussi voilà bokk na laboratoire Dakar peut-être équipé nañ leen lu baax a baax continuer aussi di leen supporter. Voilà ensuite. mbokk yi yéen ngi seen émission Pencum Jolof ci Ferlo FM Jolof Actu ñu ànd ceek docteur Ahmadou Tidiane Niang moom ci boppam nag vétérinaire la alors réew yi nga jaar yëpp ci wàllu càmm ci mbirum vétérinaire càmm gi Libéria nga jaar ba États-Unis ba ci fii ci Sénégal xam naa xeeti càmm la xëy na yoo xam ne yi wute na lool quand même. voilà li nga wax dëgg la pays bu nekk boo dem ak problème am voilà. États-Unis xëy na ñoom ci wàllu sàmm pays bu développé la bu nga xam ne nii vraiment seen élevage moom mucc na ayib waaw si domaine yu bëri nga ñëw Libéria mu nekk benn pays bu spécifique boo xam ne nii guerre dafa jaar ay année yaa sur le plan élevage demeewul noonu sur le plan jur demeewul noonu sur le plan agriculture demeewul noonu sur le plan aviculture donc c'est un pays à reconstruire sur tous les plans donc pour wax la ne la Libéria li mu rëy lépp amul benn docteur vétérinaire voilà amul agent vétérinaire amul ingénieur vétérinaire donc ñoom seen niveau de développement foofu la toll loolu moo tax sax li ma doon tooñee foofu liggéey fa day xaw a yomb parce que tout est à refaire donc lépp loo def rek day am impact positif voilà nga ñëw Sénégal aussi wax dëgg yàlla il faut que comme li mu la wax des fois il faut que nga génn pour mën a xam voilà parce que Sénégal aussi sur le plan aviculture comme par exemple man maa ngi jógee Saint-Louis gis nañ fa benn exploitation boo xam ne 90 000 pondeuses la am ay 260 000 poussins lay produire par semaine. yaram ganaar ak yooyu. voilà yaram ginaar mi nga ñëw aussi peut-être y a des centres yu fi gars yi am culture fourragère yi ñu ngi koy développer ndànk-ndànk wàllu pompe nag yi aussi ñu ngi koy def ndànk-ndànk donc voilà je pense Sénégal mi ngi ci yoon bi mais aussi war nañ gën a def war nañ gën a yokk waaw pour affaire yi gën a jëm kanam. alors mais élevage di wàllum càmm ni mu amee yokkute développé ci Amérique ndax Sénégal mënut a dem ba toll foofu wala. waaw comme li ma la wax àddina moom lépp loo gëm parce que gëm-gëm mooy li ëpp solo ci àddina gëm-gëm te par exemple tey Sénégal bu gëmee ne mën nañ produire loolu ñu def ci moyens nécessaires yi parce que comme li ma la wax xam-xam bi mi ngi fi nit ñi ko mën a liggéey ñu ngi fi waaw léegi li ciy des mooy moyens yi pour def ko voilà moyens yi loolu moom comme li ma la wax mën na jógee ci wàllu nguur comme mën na jógee ci nit ñi voilà donc ku si nekk waar wi nga war a jouer daal boo ko jouer c'est bien possible que Sénégal dem ba toll ci pays yooyu am autosuffisance en lait am autosuffisance en viande voilà mouton de tabaski et puis voilà toutes les productions animales. en tout cas justement xëy na feebar yenn moo leen sonal ndax léeg-léeg nga gis tamit nit yar jur gu bëri xëy na benn feebar ñëw rek faagaagal géttam yëpp wala li ci ëpp mu yóbbu ko loolu tamit jafe-jafe la ci feebar yooyu ndax feebar yu yees la parce que fan yi ñu génn dégg nga li nga xam ne mooy grippe équine bi nga xam ne bi ñëwoon na ci Sénégal am mbaam yi ak fas yi nga xam ne yi ñu bëri daanaka da leen ci faagaagal mu nekk xëy na loo xam ni donte ne docteur yi nee nañ xam nañ ko waaye mbir mi daal da leen a bett. voilà loolu dëgg la c'est vrai que feebar yi aussi day nekk ay jafe-jafe pour que élevage bi développé et je pense que aussi loolu problème comportement mi ngi ci parce que peut-être grippe équine bi bett nañu nekk na feebar boo xam musul woon am Sénégal c'est la première fois mu fi am même équipe bi may liggéey bon peut-être du mu wax nangam def nañ ko mais bokk nañ ci ñi gën a soutenir ministère bi ci wàllu ñun ñoo tax ñu xam ban genre feetu jàngoro la ci wàllu sensibilisation am na luñ ci def ci wàllu garab yeeg yooyu am na luñ ci def et je pense que ñun comme fii may waxee ñoom ñun FAO aussi taxawuñ ci mbir mi donc am na même temps yi sax peut-être mën naa faciliter loolu au niveau ci àddina bi jël nañ benn expert boo xam ne peut-être mën maa faciliter ñu jël ko benn sénégalais pour mu wër au-delà de Sénégal yeneen pays africains yi sax Gambie Tchad
pays yi nga xam ne moom la affaire bi gën a dal pour ñu xool vraiment nan lañ koy saytoo ba dutul am wala aussi nan lañ def ba jàppale ñi nga xam ne loolu dal na leen. donc beneen bi aussi comportement bi may wax comme li ma wax rek temps may nekk clinique ñun suñ mbokk éleveurs yi dañuy xaar ba deele soo ko woote te comme mu leen doon wax des fois benn garab boo xam juróomi téeméer la doon jar temps yi wala junni mën na aar juróom fukki xar wala juróom fukki nag ngay xaar ba mu dugg sa gétt boo deelee benn rek moo ëpp loolu lépp. donc il faut aussi ñoom habitude di jaay benn xar wala benn nag def traitement yi nga soxla yëpp en fonction période bi donc loolu aussi dana dimbale bu baax. voilà te xam comme li mu wax aussi jaarale fi nga ko war a jaarale par exemple aussi des fois ku sol blouse rek du moom moo mën a faj. voilà donc voilà il faut que aussi ñu jaarale ko daal fi nga ko war a jaar. gis nga ko ñu bëri léegi ñu ngi jël seen i paire di jënd di xool di pingal seen bopp lu lépp. voilà même pour la petite histoire am na ay xarit yu may wax ne grippe équine bi am na ñoo xam garabu sida dañ koy pikiir jur gi seen fas yi xam ku si nekk daal sa xam-xamu bopp ngay am. voilà te je pense que warul demee noonu am nañ ay docteur vétérinaire am nañ ay agent vétérinaire am na ay ingénieur vétérinaire am nañ auxiliaire yu responsable aussi yoo xam ne ni boo jaaree ci ñoom ñu yóbbu la si seen kilifa yi docteur wala agent bi ni liggéey ak ñu jàppale la nga aar sa jur. defe naa daal li tubaab di wax mieux vaut prévenir que guérir nga aar bala ngaa lakkale xam nga noonu la ko mais justement xëy na tamit buñ aaroon frontières yi comme feebar bu bees la xëy na buñ saytoon dëgg frontières yi du fi tàbbi wala aar frontière mënut a tey loolu dar jur gi. voilà bon man je suis un panafricaniste donc il faut man am na beneen gis-gis bu may gis que ay aar ay frontières parce que lu mënta wax aussi lëkkaloo bi du aar moo koy mën a arrêté. donc peut-être beneen gis-gis xam nga léegi maa ngi doon wax affaire peste équine ñuy xool Guinée Mali Gambie Mauritanie comment on peut faire des synergies nan ngeen mën liggéey ensemble pays yi nan lan mën feebar yi nga xam ne yéen a ko bokkale parce que lu dal Mauritanie suba dana dal Sénégal lu dal Sénégal dana dal Mauritanie wala Mali wala ainsi de suite. donc peut-être comment faire pour avoir des méthodes de lutte yoo xam ñoo koy bokkale ensuite bokku vaccination ñu defandoo ko ensemble bokk même feebar yi nii jànkonte ñu liggéeyandoo ci ensemble peut-être man loolu laay gën a gis que vraiment di aar ay frontières loo xam ne du mën a nekk. alors te feebar tamit lawam dafa gaaw lool également. voilà dafa gaaw maa lay wax rek dem ñu am benn séminaire ci affaire picc yi nan lañ mën a indee feebar xam nga picc mi day naaw Mauritanie ñëw Sénégal. voilà dugg peut-être jur gi dem sàmm picc mi jox leen ko. donc ñu jox ko seen mala yeneen yi wala mu dem ci nit. voilà donc loolu du lu mën a nekk li mën nekk rek mooy ñu am des méthodes de lutte yoo nga xam ñoo koy bokkale bu ñu xamee jaaru feebar yi comme par exemple man projet bi may liggéey am na pays yu mu am ay Mali ay Burkina ak yenn pays yi xool nan la ñu xool ba boole suñ doole daal menk la ko man loolu laa gën a gis que ay affaire aar frontière. oui justement xam naa ne am na ci jàngoro yoo xam ni moom léeg-léeg mu jógee ci bàyyi muy ñëw ci jur gi waaye léeg-léeg am na ci yoo xam ni moom ci bàyyi ma dong lay daal am na ci yoo xam ni ci jur gi dong lay daal te jur ak bàyyi ma ñoo ànd xëy na fagaru gi tamit am na ci solo ci nag. voilà comme li nga wax am na feebar yoo xam day jógee ci jur ñëw ci nit wala mu jógee ci nit dem ci jur par exemple su ma jëlee exemple semaine passée rek ñu ngi doon def plan pour boo xam ne ni nan lañ def ba aar tuberculose jógee ci jur gi dem ci nit ñi par exemple mën nga naan meew boo xam ne nii tàngaloon ko nga jëlee ci feebaru jàngoro bi. voilà wala mën nga nekk en contact ak animal bu am feebaru jàngoro mu dal la. voilà donc ni ngay def mooy peut-être nan la ñuy def ba de un aar jur gi de deux aussi ngay lekk yàpp boo xam ne inspecté nañ ko lu yombul Sénégal. voilà loo xam ne nii ñi ko war a xool nañ ko ba saytu ko ba xam ne lii amul benn xeetu jàngoro. ensuite peut-être ñoom yenn habitudes yu ndaw yi di raxas suñu loxo di tàngal meew yi ni lekk di togg bu baax li ni lekk donc yooyu aussi dana am lu mu wàññi lu bëri. alors oui ci biir Jolof docteur Cheikh Tidiane Niang bu ñu fi waxtaanee moom ci wàllu càmm suñu xel fi muy njëkk a dem rek mooy CRZ bi d'abord ak lu jëm ci ranch jubilé bi yooyu tamit li ñu leen doon doyee wala visite yi nga xam ne def nga ko ci ndax yaakaar nga ne matal nañ sëkk li nga xam ne lii moom lañ leen doon doyee.
voilà ranch bi duma ci mën wax lu bëri parce que miinuma ko bu baax mais centre bi am na lu ma ci jot a xam bi ma nekkee xale ensuite am na lu ma ci jot a jàng ensuite peut-être bi may def sama thèse doctorat parce que maa ngi def sama thèse doctorat ci nan ngay utiliser gàncax gi nga xam ne ni moom nga def sur les cultures fourragères nan ngay def ba dundalee ko jur gi donc dana la permettre nga xam recherche yi ñu def yëpp ci centre bi ci wàllu lekk ci wàllu production bi ma koy mujj visiter je sais que centre bi peut-être am na ay soppeeku ñu ngi fay defar vaccin peut-être affaire pompe nag yi am na fa même xaw ma fonctionné na ou pas mais ñu ngi fa doon defar sax fœtus benn genre doomu nag boo xam 100% Europe au lieu nga importer nag bi nga am doom bi nga implanté ko directement ci benn nag mu ëmb ko ba mat bu ko defee bu juree au lieu que muy nekk ay demi-sang yi day nekk 100% benn race boo choisir boo xam ne nii ci dëkku tugal yi nga am seen production mooy gën a am solo et je pense que centre bi aussi day laaj ñu dooleel ko comme lu ma la wax toujours xam-xam bi moom mi ngi fi voilà mais nag moyens yi ñoo dul demee noonu voilà donc loolu moom wàllu nguur la donc nguur gi ñoo war a jàpp ensuite partenaire développement yi aussi jàpp ci voilà comme li mu wax aussi toujours loolu lay wax partenaire c'est-à-dire da ngay am plan voilà xam nga comme du mu la wax yow boo ñëwee sama kër rek na da nga ma bëgg a jàppale te man parewuma pour wax la ci loo may jàppale aussi man maay ñëw rek proposer la aussi des fois da ngay am sa plan boo xam da nga ne ku ñëw centre Dahra wala ku ñëw Dahra lii laa bëgg nga def ku mënul def ci plan bi jéggal naa la donc il faut nga am vision 5 ans 10 ans fan nga bëgg yóbbu mbir mi et soo amee vision boobu képp ku lay jàppale mu jàppale la ci loolu. très bien alors mooy plan yi nga xam ni am na solo lool mais culture fourragère bi nga xam ni wax nga ko ba tey kenn ku ne mi ngi koy waxtaanee ñu jëm ko bëgg a exploiter parce que xam nga ñu ngi ci jamonoy noor mu métti lool xont jafe lool ñu bëri daanaka màng nañu xam naa boo mooy duñu mën a sa déglu émission bi peut-être à travers Jolof Actu mais kenn ku nekk dem na daanaka uti foo mën a dundalee sa jur li ñuy ci des ñi ngi jënd xont mu jafe lool mbayum ba nga xam ne da nga may ñax moo xam ne mi da nga ko mën a jëfandikoo sa jur loolu xanaa dafa laaj lu bëri. voilà xam naa laaj na moyen comme laajul moyen comme li ma wax des fois problème de comportement la problème de loo xam ne nii cosaan la voilà par exemple suñ mbokk sàmm yi da nga ci gis ñoo xam ne ni xëy na sax am nañ moyen def ko mais xëy na amul habitude bi mi ngi mel ni ñun temps yi daan pomper nag rek dañ lay wax nag bu amul béjjën oo wanaa nage voilà donc te yow production lait bi ngay gis ñaata litre meew la mën jox boo jaay litre meew yu par jour ñaata la lay julu ci wàllu koom-koom ak yooyu ngay gën a xool mais ñoom xëy na am na yeneen considération yoo xam ne moom la ñu xool mais comme li mu leen wax toujours rek démonstration comme fi mu la wax FAO ñoom de plus en plus dañuy liggéey xam nga chaque année ñoom dañuy jox élément bétail mais chaque année dañuy wàññi quantité bi pour remplacer la culture fourragère di def ndànk-ndànk ba éleveurs yi di ci gis seen bët te man yoruma volet boobu mais am naa xaritu docteur bu ko yor docteur Ndiaye bu may waxtaan ak moom daf may wax ne variété yi am sax mën nañ am 3 ba 4 cultures fourragères ci année bi ce qui veut dire que ne boo ko demee ba instauré ko dutoo soxla màng mais xam nga màng aussi comme lu mu la wax yaa culture mi ngi ci voilà culture mi ngi ci donc ndànk-ndànk changement moom du brutal da ngay def ndànk-ndànk ndaxante kon lu ma wax démontré ñi nga xam ne yàlla may na leen mooy ñu am loolu ñu def ay ferme pilote di wane gars yi di gis ndànk-ndànk ñu accepté. voilà justement bu dee Jolof moom xam naa ne du ñàkk ne docteur Amadou Tidiane Niang am na ci xëy na ay vision boo xam ne bi xëy na ay plan comme plan Sénégal émergent moo fi am ci président Macky Sall alors plan Jolof développement moom xam naa bon Jolof émergent je sais pas. waaw de toute façon mën na war na mën a nekk te comme li mu la wax man toujours comme li nga wax dama yàgg bitim réew maa ngi soog a ñëwaat ci dëkk bi mais toujours comme li ma wax au contraire émission yi ngay def importance boobu la am parce que comme li may wax aussi chaque jour ku si nekk am na benn xam-xam ci benn domaine précis léegi comme li nga wax mën na nekk ñu toog am ñi nga xam ne ku nekk sa xam-xam ci wàllu bi màcc de un comme lu mu la wax ku nekk aussi sa xam-xam ci wàllu indi ci wàllu am-am par exemple xëy na yow sa liggéey dana la permettre nga xam ne fii mën naa fi jële benn dërëm yóbbu Jolof donc loolu lu mën a nekk la doomi Jolof yëpp
regrouper am plan wala ku si nekk ca domaine ba nga nekk loo ci mën jàppale sa gox aussi nga jàppale ko ci voilà mais buñ mënee am plan par exemple ñi nga xam ne nii ñëpp élevage ñor na leen ñu ñëw def ci seen xam-xam def ci seen plan xool nan la ñuy développer xool nan la ñuy liggéeyee bon man yu mel noonu man ànd naa ci. En tant que doomu Jolof vétérinaire bu ñun ñi ràññi biiram ba ci bitim réew doon nañ xaar nga njëkk def benn expérience quand même. waaw loolu comme loolu mébét yi ñu ngi fi des fois sa liggéey moo la ko dul may voilà par exemple sa liggéey moo la ko dul may te ñun genre liggéey yi ni def li ñu tuddee conflit d'intérêt mooy par exemple sa liggéey warul xam nga warul influencer li ngay def donc moo tax xam naa ñun comme ñi ngi ci liggéey yi du yomb des fois ñu def yenn yi parce que toujours dañuy bañ rek bu ëllëgee nga am benn parloo wala looy def ci benn gox boo xam ne am na loo ci yëngatu donc moo tax mais quand même daal ñu naan da ngeen ŋarale quoi. voilà da ngeen ŋarale donc moo tax mais quand même tôt ou tard waaw tôt également même bu fekkente mënoo ko dem exploiter ko xëy na am nga ñoo xam ni mën nga leen a guider wan leen yoon yi pour ñu def ko. non bien sûr man personnellement am naa poulailler temps mu nekk États-Unis di def aviculture et tout donc ça n'avait pas marché mais pour wax la ne la ensuite bëggoon naa fi monter laboratoire vétérinaire boo xam ne mosu fi am ensuite voilà donc mébét yi ñu ngi fi mais toujours comme li mu la wax sa trajectoire professionnelle moo lay kale ci yenn yi voilà te xëy na pareegoo pour toog carrément pour def loolu mais quand même xam naa ne jour dana ñëw ci jour yi vraiment dana am lu ñu def pour démontrer affaire u élevage wala domaine yi nga xam ne ni suñu xam-xam màcc na ci pour wan ko nit ñi wala ensuite moi je suis toujours su ma gisee ku ko bëgg a def dama lay jàppale su ma gisee jolof bu yëngatu ci dara dama koy jàppale su ma gisee jolof bëgg def élevage dama lay jox conseil soo soxlaa yenn kilifa yi mën naa faciliter nga gis leen donc vraiment loolu aussi je suis disposé pour defal ko sama waa gox ak képp ku ma xam aussi voilà. Justement, c'est important xëy na li ñu cëraloon ci wax li ci des brûle docteur Cheikh Tidiane Niang alors mais xëy na fi ñuy jaarale rek mooy def nga ay contribution également yu bëree bëri ñu koy jàngat te donte ne docteur deful wàllu politique léeg-léeg sax xëy na nga bind gars yi liir ko am fu la dëkkal. waaw man defaguma politique te képp ku ma xam ne aussi je suis une personne engagée. même bu mu nekkee université nekkoon naa président amical étudiants yi dirigé naa fa grève donc voilà donc je suis une personne. AED wala REDICAT école vétérinaire voilà donc ce qui veut dire que ne je suis une personne engagée tey su ma doon def politique aussi damay assumer ne damay def politique. mais bëggoo ko def carrément vraiment. bon xam nga comme li ma la wax aussi dans la vie doo wax jamais quoi il faut pas dire jamais peut-être dans le futur. mënoo wax luy xew voilà mais du loo xam ne da nga koy exclure dans la vie comme da nga nekk ci jamono nekk ci àddina am ni muy doxee quand même mais comme li ma la wax aussi soxlawoo loolu laay wax toujours soxlawoo def politique pour defar sa gox franchement parce que tey booy xaar xaalis booy xaar dara au contraire yow da nga war a def sa gox quel que soit nu mu mën demee saa nga xaar ci dara quoi. li ñuy laaj mooy Cheikh Tidiane lan la def ci goxam bi Dahra di Dahra. waaw comme li ma la wax y a deux approches am na ñoo xam ne dañuy def pour nit ñi xam am ñoo xam ne dañuy choisir des personnes discrètes à Dahra ne leen xoolal leen ma ku soxla lii la ensuite ñu def. voilà donc ñooñu nga bokk donc. voilà ci. waaw maa ngi koy jéem parce que toujours lu may wax surtout ci wàllu jàng bi yëngatu yu ma ci yëngatu damay bañ ki ma koy defal xam ne maa ko def parce que peut-être day am lu may ameel voilà te bor boobu laay bañ mu nekk sama digganteeg ñi ma koy defal loolu moo tax autant que ça peut damay parce que gëm-gëm la daal waaw léegi nag sooy def loo xam ne ni aussi bëggoo comme li ma la wax def y a deux façons par exemple def pour nit ñi xam. ngistal wala nga def aussi pas ngistal mais peut-être mu nekk exemple aussi ñeneen ñi nga xam daawun def par exemple man du ma la citer ay tur mais am na ay xarit yoo xam États-Unis man tax naa léegi ñuy def voilà parce que damay discuter ak ñoom bëgg Jolof sax day tax des fois man ma xam nit ki Dahra la dëkk xaw ma ko ma dagg sama billet dem seeti ko ñu waxtaan ma waxtaan ak moom lan lay def Dahra mën nga jàppee xam nga convaincre
voilà donc comme li ma wax dëkk moom boo fa bokkee. mais quand même dafa góoleen fi loo xam ne lii daal bon yéen ñu nekk États-Unis wala yow Dahra wala Jolof ba nga xam ne bi vraiment lii danañ wax ne kat ndaw ñi roy leen ci gaañ yi. waaw je sais que am na association jolof yu nekk États-Unis yu def ay affaires donc peut-être man bokkuma ci trop xëy na su ma ci dugalee sama xaalis bëriwut mais quand même comme li ma la wax am na yu ma def am na yoo xam ne ni def naa ko sax ci village environnant Dahra ci wàllu garab wala dara wala comme li mu la wax man wàllu jàng laa gën a jël ak wàllu faj ak wàllu néew ju doole donc ku nekk ak sa option te comme li mu la wax aussi autant que ça peut fexe mu discret voilà peut-être nag dans le futur mën nga def loo xam ne ñëpp danañ ko xam. waaw dañoo njëkkee ci social rek di ba far jaare fa dugg ci wàllu politique gi docteur. waaw comme li ma la wax politique man bu ma ko bëggee def je prends mes responsabilités et je le fais donc comme li ma la wax fekkee da ngay def social pour def politique ak def social pour dimbale ça fait deux par exemple man peut-être képp ku ma xam-xam ne. comme tey nii rek peut-être plus de 5 personnes yoo xam mosuma leen gis xaw ma leen par heure bu mu mënee dimbale daal damay dimbale doomu aadama ak ku munta doon ka ma xam la ak ka ma bañ la xam donc toujours loolu laay wax donc pour man àddina bi ay doomu aadama la képp koo mën jàppale te dafa am sama mag góor toujours exemple la ci man daf ma mos a wax bés booy xaar am pour def doo defal nit gis nga maire bi toog di jaay caaf toute la journée tey boo ko mayee téeméer bi ngay xeeb moom defal nga ko lu rëy parce que xëy na caaf bi yëpp bu ko jaay du am bénéfice bu toll noonu bés bu may def pour politique aussi damay def pour politique. docteur nekkul di nëbbatu kese sa xel mu sa daj fenn sax xëy na nga ne wax dëgg yàlla Dahra ni mu mel potentiel yi ci am war naa ci vraiment ñëw am ci poste de responsabilité pour mën a gën a yokk li ma ci bëgg a def. non man sama gis-gis ci poste de responsabilité mooy. sama gis-gis mooy waroo jël ndomba tànk pour jël ko par exemple tey man su ma décidé def dara Dahra te tooguma Dahra man giseewu ma noonu man su bés bu ma jëlee pour def dara Dahra wala jël fa ay responsable ak dans la vie responsable bi nga am boo ko mënul doxal daal jarul nga koy jël man vision boobu laa am kanta di ko am parce que nomba tànk la wala ñu ne yow yaa occupé lii bon man gisuma gis-gisoo bés bu ma demoon ba war a def responsabilité Dahra daf may Dahra jaral ma ko donc yëngatu yu bëri yooyu def nga arrêté ko nga am. fi mu toll nii talagoo ko. non liggéey bi may def mënu ma ko boole loolu parce que comme lu ma la seet si pour waxtaan ak yow collaborer ak yow ci échéance yi nga xam ne moom la ñu jëm. non musul am waaw musul am comme li nga wax aussi. Samba Ndiobène Kâ wax nga ko donc. recevoir na la quoi. ministre élevage moom mooy ministère bi may gën a appuyer au Sénégal plus de 90% de mes activités ministre élevage laa ko kii. te avant son arrivée la quoi ministère yi fi jaar yee wala bii dafa gën a particulier ku fi mënta nekk. ministre bi moom mooy gën a particulier. bon comme li ma wax liggéey moom boo koy def bul am xaaj ak seen quoi dafa sa liggéey mu mucc ayib ak ku fi mënta toog. waaw ak ku fi man c'est cette perception j'ai de la vie par exemple tey su may def pour benn nit bu fa nit boobu jógee lépp li ngay def day arrêté. collaboration ak Samba Ndiobène ba fan en tant que ministre de l'élevage et des productions animales. non par exemple grippe équine bi voilà on a beaucoup contribué sur le plan technique sur le plan financier voilà donc c'est des exemples yoo xam ne nii danañ ci liggéey. ensuite direction bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram gi toutes leurs actions sur le terrain lu ñuy soxla ci formation ci investigation de terrain équipement yooyu dama ciy taxaw incha allah. alors justement li yàgg wax léegi ci maire ci li nga xam ne moom mooy bind yi nga xam ni doon nga ko bind démystification au profil d'un maire basé sur l'éthique et la morale ndax booba da ngaa gisoon ne yenn maire yi ni ñu doxalee ci Sénégal wala ni ñu leen di falee jar nañu xoolaat ko wala. non comme li mu la wax man toujours sama gis-gis ci àddina mooy. profil warul déterminer par exemple moi je peux être docteur vétérinaire chef d'équipe FAO expert peut-être tous les grades que tu veux mais su ma amul éthique gu liggéey wala teg mbir yi ci yoon wala jéem a jiital waa Dahra que sama prestige personnel pour man waruma occuper responsabilité bi fi may waxee aussi lu mën a démystifier l'avenir m'a donné raison il y a des maires qui ne sont pas des intellectuels des cadres et pourtant ñi ngi def différence dans leur localité foofu rek laay xaw a waxee c'est-à-dire xam-xam c'est très bon c'est excellent
mais aussi xam-xam bi aussi da nga koy booleeg liggéey boo ko mënul boole liggéey am na ñu la gën a suufe xam-xam ñoo xam ne boo fa tegoo ñu def lu ëpp li ngay def yow mi am xam-xam donc foofu rek laay xaw a waxee mais ça n'a aucune connotation politique c'est que pour que li ma doon ŋàññi chaque jour di ko discuter ak sama xarit yi daara vous êtes des enseignants un enseignant peut bien être un maire pourquoi coûte que coûte mu nekk Cheikh Niang bu nekk à Dakar ou bien aux États-Unis donc gis-gis boobu la rek waaw que ñu nekk dëkk ba am na ñu fa mën a nekk maire. waaw dañu yaakaar ne daal vraiment il faut nga war a am lijaasa yu kowe. voilà ngir mën a doon maire non. non man loolu laa démystifié. voilà par exemple pays bi ma nekkoon États-Unis da ngay gis koo xam ne nii njàngam bag la yam ay ñoom Bill Gates yi ngay gis ay ñoom Steve Jobs ñu créé ay Apple ñooñu bag la ñu am et pourtant tur bi am ak li ñu def ñi nga xam ne am na doctorat defuñ ko. voilà donc xam-xam moom xam ñun ñu jàng nasaraan des fois dañu yaakaar nasaraan rek mooy xam-xam. voilà. élection locale yi ñu weesu dem nañ sax daanaka bay bëgg a xalaat ne boo mënta lire français di ko làkk correctement doo doon maire bon c'est vrai que defuñ ko mais ñi ngi xalaatat encore. voilà xam naa nag day extrême moom nga bañ a mën a lire du tout. voilà loolu dana extrême xëy na que di fekk suñu liggéey defuñ ko ci. kàllaama dëkk bi buñ ko ci defee moom du am problème mais comme làkk bi moom tubaab la nasaraan la ñu lay signaloo ay kayit yooyu aussi foo nga xam li ngay signé ak li ngay dugg voilà donc am ci niveau bu xaw a yem aussi dana baax voilà dana baax voilà mais koy xëy na dëkk bi bu doxee ba kàllaama dëkk bi ñu koy bind di ko kii boobaa du am problème mais stade bi ñu toll je pense que voilà. en tout cas docteur vraiment moom amul benn relation politique avec les autorités du Jolof non. non wax dëgg yàlla bon man comme li ma la wax Samba Ndiobène bi ñu ko nommé ministre dama fecc États-Unis la ma fekk parce que c'est une fierté Aly Ngouille aussi c'est une fierté bien que je ne le connais pas personnellement nii rakkam mooy sama xarit et tous les cadres toutes les responsabilités que les Jolof occupent c'est une fierté pour tout un Jolof voilà par exemple man ñi fay politique ñi bëri naa ci ay xarit peut-être du ma la wax sax mais dama doon nekk États-Unis sax di soxlu yenn personnes yi ma xam daara ne leen dugg leen ci politique parce que aussi comme li ma wax da nga gis ñoo xam dañuy am éthique bi am morale bi am lépp mais li leen dese toujours lu ñu lay wax rek aw ma ay moyens te boo amul moyen gars yi duñ la déglu mais donc loolu dafa war a soppeeku te kon wax politiciens yi aussi ñu war ci profité xool ñi nga xam ne nii war na leen mën jàppale par exemple man le ministre du ma bàyyi ma fenn xëy na dana dégg émission bu ma tàggee la soxla ma diplôme soxla ma xaalis soxla ma benn position donc je peux donner mes conseils d'une manière objective. C'est à toi de faire ou de ne pas faire en tant que grand frère donc cette attitude aussi je pense que plus en plus il faut que nit ñi di jéem a am attitude boobu nga xam ne ni yow tu n'es redevable de rien à personne voilà tey boo toogee ak ministre boo toogee directeur élevage boo toogee ak ñi ngay liggéey ak ñëpp te loolu conduite moo la koy may quoi te man loolu laa gëm ci àddina conduite boo xam ne nii tey fépp foo jaar boo fa laboratoire bu ma liggéey États-Unis te c'est pas des blagues te su ma leen waxoon damay dellusi dañuy organiser fête pour ma dellusi donc yooyu yëpp li la koy may sa conduite sa comportement sa respecter li ngay liggéey ak ñi ngay liggéey ndox justement xam naa ñaari minute moo ñu dese ba kii Demba Ndiaye dégg nga rapport boo xam ne dafa génn di wax ci li nga xam ne lii moom mooy mbirum ndóol gi wala xiif bi nga xam ne bi xëy na am na ci yenn département yéen itam def ngeen gëstu boobu yéen waa FAO ba xool ne Sénégal xëy na mbirum xiif mën na fee am ci yenn diwaan yi. voilà xam naa comme li ma la wax man nekkuma département boobu mais département bi ñu tuddee résilience ñoom ñooy yor yooyu te loolu sax. man am na lëkkale yu may def ci diggante résilience ak yenn institution comme Brooke International bi toppatoo wàllu fas yeeg mbaam yi donc pour xool nan laa leen lëkkale ak FAO peut-être am na sax benn domaine boo xam ne tam nañ ko mooy une seule santé léegi mënatoo wax wér-gu-yaram nit bu jur ak bu jaww saa nga wax bu ñetti wér-gu-yaram yëpp il faut nga jël ñetti aspect une seule santé boobu aussi man bokk naa ci ñi gën a jàppale sama équipe bi may diriger Sénégal comme wàllu màkk bi sax ñuy waaj a dem atelier bi ñu war a def sama projet bi ñun ñoo ciy jàpp pour que médecins yi gars yi war a dem ak encadrement ujaaj yi ñu xam na am na ay feebar ñoom yu ñu war a mën a jëlee foofu aussi ci wàllu jur wala ci wàllu béréb yi ni dem foofu ci penku donc ci domaine yooyu yëpp dañ ciy liggéey mais ci wàllu ndóol gi aussi c'est sûr que ne volet FAO bi régler loolu
ñoom dañuy suivre yooyu de très près bu dara amee ñoom ñooy joxe urgence yi yenn lekk yi yenn jur gi donc ñoom tamit am nañ volet boobu et je sais qu'ils suivent ça de très près. mais mbirum ger moom xam naa ne du ñàkk am na États-Unis mais fii Sénégal tamit am na fi Afrique parce que barki dem ñooy Transparency International fesal na ko wax ci ger bi alors ger bi également sous développement la lay gën a dellul gannaaw am réew. voilà guerre xam nga guerre comme li mu wax guerre moom wax dëgg yàlla il faut que ñu reconnaître na xaw na yaatu ci Afrique yëpp voilà donc toujours man li may wax aussi xam nga li koy expliquer day bëri voilà léegi nag gouvernement ñoom ñoo war a toog saytu lan moo tax gars yi nga mën leen guerre lan moo tax gars yi di comporter mais aussi problème individu nekk na ci parce que man am naa sama benn naataango bu nekk ministère de l'environnement ñoo nekkoon semaine bi moom dafa demandé lépp luy xaalis buñ ko fa tegati parce que li ñu ko doon def loo mënu ko def te boo ko defut kilifa yi teg loo fa nu ko tuddee ci côté donc question de personnalité la te c'est un colonel voilà il est très gradé donc mais il a demandé de ne pas toucher de l'argent parce que effectivement système bi moo bindoo noo xam ne nii moom mënu ci woon mucc donc lim man rek mooy décider na du ci clarté donc guerre moom comme li ma wax ku si nekk nag yow yaa am sa éthique gu bopp xool noo xam ne nii kenn du la guerre wala noo xam ne nii bu ëllëgee foo dem gars yi respecté la. voilà en tout cas fii ci Sénégal moom li fi coow mooy mbirum pétrole gaz ak ay contrat yooyu démb ci ajuma ji rek gis nga ay plateforme yoo xam ne ñi ngi def ay ñaxtu bon si politique ñi jàpp na xëy na du mbirum politique mais quand même ressources naturelles yi ni mel bu feeñee ci réew bu Sénégal lu am solo la war a doon bu fekkee ne niñ koy doxalee baax na. waaw comme lu am solo laa koy gisee mais du ma mën a xool ci position des uns et des autres parce que comme li ma la wax man suivre ma trop pour xam ensuite xam nga dafa am mbir moo xam ne mënoo ko xam parce que boo tànk xamoo ko bu ci wax lu la leerul mais li ma wax aussi conseil bi ma mën a joxe rek ñu comporter comme pays développé yi parce que ñoom toujours acte bu ñuy poser rek dañuy poser question bi lan la ñuy bàyyil suñuy sëti sët voilà donc acte bépp booy posé par exemple bu ko yamalee ci man Cheikh Niang damay def lii bénéficier mais naa xool samay sët est-ce que acte bii mooy posé nan la leen impacté voilà pour wax la ne la dama lay jox exemple rek barki démb bu ambassade États-Unis invité nañ ñu fête indépendance Amérique mais da ngay fay pour dugg loo fa lekk da nga koy fay loo fa naan da nga koy fay parce que ñoom toujours lu ñu wax xaalisu citoyen yëpp boo koy dugal da nga ko war a teg fu leer waaw waroo ko jël di ko pasare pétrole beeg yooyu aussi peut-être ñi nga xam ne ni ñoo ñuy jiite ñu xool nan lañ koy defee ba mucc ayib ba nga xam ne nii vraiment ku si nekk li nga ci war a génération bu ne li mu ci war a bénéficier mu bénéficier def naa loolu rek moo am solo ensuite moytu yenn yi nga xam ne dal na yeneen pays yi am même ressources yi voilà par exemple comme li ma la wax ressource bi ak lu mënta doon ressource bien tout ça bés bu ko moral lalee rek da nga ci mën a mucc. voilà. très bien en tout cas xam naa ne buñ ne gàddu jum am na lu mu représenté ci yow. voilà gàddu vraiment day sax boo xam sama yaram day daw parce que moom mooy ki nga xam moom njëkk a jàng CI voilà moom njëkk jàngal te bi ma jàngalee li ma marqué woon àjjuma dañu doon jox mbiskit ku amul mu jox la dërëm ensuite du doon tànn ñi nga xam ne ñoo dàq jàng ci classe yóbbu leen jabaram ndeysaan sooda yal na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg te wér. amiin mu toggal ñu laax ñu lekk c'est pourquoi peut-être moom sooraalewul bi may def doctorat ma dédié ko sama doctorat parce que bien que amul woon contact boobu mais loolu rek ma taxoon ma def ko ensuite peut-être c'est un exemple pour ñu reconnaître ñi nga xam ne nii ñooy dugal xam-xam suñu bopp nekk suñu jàngalekat ay parents lañu en quelque sorte. voilà ñi nga xam ne ay jàngalekat la par exemple man sama directeur thèse u veto c'est mon meilleur ami ba léegi nii voilà même su ma ñëw Sénégal moom dama wutal fu may daal voilà on est toujours en contact voilà donc dafa am solo daal ngay fàttaliku ñi nga xam ne ñoo la teete woon wala ñoo la jàppale woon ba nga àgg fi nga àgg. très bien en tout cas moo bay la nga tàggu ñu doon déglu amoon nañu mbégte loolu vraiment dalal la docteur Cheikh Tidiane Niang donte ne am na yu bëri yoo xam ni mënuñ ci xuus ndax am na lu ko waral sa liggéey beeg am ci loo xam ne lii xëy na du loo may nga dugg ci yëpp waaye boo ñu nangulee waxtaan wi de pencum Jolof la te ñoo bokk suñu Jolof.
voilà maa ngi lay gërëm daam di la gërëm ci émission bi di kontaan trop nag ci opportunité bi nga ma jox ci émission bi laaj ma ci question yi ensuite di ñaanal sama waajur bu jigéen bi fi des ak sama waajur yu jigéen yi sama tante yi ñoom ñëpp yàlla na leen fi yàlla yàggal te ñu wër voilà vraiment kontaan naa voilà te xam ne aussi di wax waa Jolof yëpp ñëpp nañ góorgóorlu pour jàppale suñu gox ak Sénégal yëpp ak Afrique man loolu laa gëm quoi voilà parce que aussi ñun ñëpp ñoo war a développé ndoo voilà bu kenn développé keneen ki développé wul aussi du baax donc nañ jàppalante ku si nekk ca domaine ba nga nekk loo mën a jàppale sa gox nga jàppale ko ak waa Jolof voilà. alors ñu koy gërëm di ko sant bu baax waajuru jigéen di Ndimo Ndaw ñu koy ziar bu baax di ko ñaanal moom itam mbokk yi gërëm leen sant leen gërëm ko bu baax moom docteur Ahmadou Tidiane Niang nekk docteur vétérinaire nekk tamit nag chef d'équipe puis fii ci centre d'urgence di xeex lépp loo xam ne jëm na ci jàngoro yi nga xam ne day daal di dar jur yi tey bay ko xëy na ci frontières yi nekk fii nag ci Sénégal kon amoon nañu mbégte lool dalal ko mbokk yi Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi gërëm ñi ñu doon déglu ci Ferlo FM Jolof Actu Africa 7.tv ñaan leen jàmm sàkku si yéen jox leen dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm. Jaramo Umar futu tal ko